docteur maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga toogal ci plateau bi man la Fadel. Fadel nii lay fay bu baax a baax. waaw mais dama doon laaj mais li may laaj. pour mu leer damay jël exemple bi ci man. mu mel ne comme waaw léegi supposons tey mu bàyyi ay soxna Sénégal. sama kër. dem ba diir bu yàgg comme bu yàgg delluwaat Sénégal xemmam leen. ñaari question lay doon. xemmam leen est-ce que yoon may na ma ànd ak ñoom ci benn jotaay parce que takk naa suma soxna ci farata yàlla ak sunu Muhammad. mais nag dem naa benn diir boo xam ne damay dal si ñoom ñëpp xemme ma ndaw. mais nag est-ce que yoon may na ma ànd ak ñoom ci benn jotaay. ñaareelu question bi mooy. comme léegi ma doon foo ak benn jigéen bu ma takkoon ba ëmbal ko. léegi est-ce que yoon may na ma su ma ko bàyyee laba doom bu mu jur te xam naa ne doomam la ndax yoon may na ma takk ko ci farata si yàlla ak sunu Muhammad wala ma takk moom ci boppam te ma xam ko yaayam bi ko jur ndax yoon may na ma ginnaaw bi ma ko ëmbalee ba bàyyi ko ma takk doom bi nga xam ne xam naa ne doomam la ci farata si yàlla ak sunu Muhammad wala yaay bi nga xam ne xam naa ne yaayam la ma takk ko ci farata si yàlla ak sunu Muhammad. waaw ñaar yooyu mooy question bi. sa question yi garaaw na garaaw. yàlla teral yàlla sàmmal sa xam-xam ba nga jëriñoo ko. yaa ngi ci dimbali jërëjëf. jërëjëf. bismillaahi rahmaani rahiim laaj suñu Fadel bi maanaam ndax dagan na nit ki sëy ak ñaari soxnaam ci benn barab maanaam boole leen di sëy ñoom ñaar dafa xaraam al imaam al Hasan al Basri nettali na ko ci musannaf ibn Abi Shayba suma juumut mu wax ni kaana saxaabatu wa taabi'uuna yakrahuuna al wajas saxaaba yi ak taabi'uun yi dañoo araamaloon al wajas karaaxa googu karaaxatu taxriim lañ jublu woon dañoo araamaloon wajas mooy lan mooy di sëy ak sa seen soxna si dégg kàddoom maanaam bokkuñ fu ñu nekk waaye keneen ki di dégg seen kàddu yéen ñaar loolu sax ñu ko xaraamaloon rawat na nga boole leen kon dafa xaraam. alxijaawi nettali na ko tamit alxijaawi nettali na ko mu ni wa yukrahul wat'u bi mar'a ahadin maanaam dañoo tere sëy ak soxna te fekk keneen ma lay gis bu dul sa soxna sax warul laa gis rawatina bu dee sa soxna tamit teewul day xaraam ba tey mu gis la mag ñi sax dañ daa wax naan dañ koy bañ sax bu fekkoon ab xale sax bu amatum xel sax mi ngi ci biir néeg bi dañuy bañ mu fekkee fi ngay sëy ak sa soxna kon loolu dafa xaraam su ko defee laaj ñaareel bi mooy ndax koo njaalool ba pare mën ngaa denc doomam loolu la. loolu mooy laaj bi. wala yaayam. mën nga denc ci mazhab bi mën nga denc bu baax a baax. mën ngaa bu fekkee nit ki dafa juum ba njaaloo ak nit. bu fekkee nit ki dafa njaaloo ak nit njaaloo laa yuxarrimu xalaalan alxaraamu laa yuxarrimu xalaalan lu araam du tax lu daganoon dagan dafa daganoon nga takk ndaw sële bu fekkee bokkut ci ñi araam ci yow maanaam du sa mbokk mu la jigéen moo xam te ne lislaam araamal na ko boo njaaloo ak yaayam tamit moom ëllëg mën naa nekk sa soxna yaayam it maanaam ki nga njaalal tamit yaayam mën naa nekk sa soxna ndax ixsaan amul foofu aqd zawjiyya tamit amul foofu maanaam fasub sëy amul foofu moo tax dagan na nga takk leen kooku moom ci mazhab bi sax noonu lañ ko far. na ngeen def maa ngi ziar wér wér ziar seen xaadim. ñu delloo ziar bu baax. laaju Fadel boobu ci laa bëgg éclaircir parce que. Fadel dafa mel ni daf ni moom moo tey xam ni ki muy bëgg a takk ni ànd naag yaay moom xam na ko bu wér loolu la Fadel doon laaj. waaw teewul xam naa Ibrahima comprendre lul saay ko. njaaloo ak yaayam. njaaloo ak yaayam. ba pare te dañu bëgg a. njaaloo xam nga ko pas ànd mais njaaloo. waaw dafa njaaloo ba noppi. léegi nag gis doomam bëgg koo takk. dagan na waaw. te xam nga ni moom ànd naa ci yaayam ba noppi. dagan na. waaw kon xam nga ni loolu moom ah. dagan na de. xam nga am na yaay. waaw. alhamdulilah. waaw parce que ànd googa l'islam attewu ko moo tax. njaaloo la. parce que ñun li ñuy dégg. du sëy ko wax dañuy wax ni ànd ak ndey ànd ak doom tifaax araam na tifaaxa. loolu yàgg naa ko dégg. foo ko dégg ci téere wa. li nga wax moom. moo wér. waxuma ko sax kay mazhab ne ko wax mazhabu Malik.
waaye yow ñun yes Malick rek moom. loolu ëpp na moom. baax na jërëjëf nga am doom nga jaxasoo ku jigéen. mu jaxasoo ko mu jaxasoo ko moom mu jaxasoo am doom ba pare mu wëlbatiku dem ànd ak yaayam wala mu takk ko. waaw mën naa ànd ak yaayam mën naa ànd ak doomam. waaw loolu doon la. kim njaaloo mën naa takk doomam. kim njaalool mën naa takk yaayam. imaamu Shafii yi nag ci mazhabam ñoom nee nañ doomu njaaloo ji sax far mën nga koo takk. waaw. waaw dëgg la takk sa doom. waaw déet takk doomam ka njaaloo takk doomam takk kañ ni doomam la te fekk di doomam ci lislaam. waaw xam nga gii sëñ bi imaam li mu bëgg a leeral mooy maanaam li nga xam ne dafa xaraam. mënta bëri la boo xam ne waaw loolu mënul nekk moom la doon leeraloon ci kii loolu la bëgg a wax pare ci loolu li nga xam ne dafa dagan nag. mënta daganal lu araam. waaw ndax njaaloo dafa araam. kon nag takk moom dafa dagan. kon nag li nga xam ne moom moo dagan mënta araamal loo xam ne dafa mënta daganal lu araam. biir xaram googu mooy. ki naan sàngara. bu ñëwoon fekk jabaram toog mu ne ko wàcc naa la ndax dañ naan daa am dogum xelam wala. su fekkee daa màndi. waaw. fase ma dal na ndax lam def ba tax mu wàcc jabaram daa araam. te bu ko bu màndi yi reesee bu ñaar. léegi cosaan ji fase mooy ma dog saa yu nit ki fase rek li ci cosaan mooy fase ma dog na waaye bu andul woon akum xelam xamoon wala mu sayoon rek ci jabar ji du dog bu meroon mer moo xam dem na bu mer mi ba xaw a crise naa naka mënta réussir boppam boo cee daw si du dog waaye bu naanoon sàngara moo ngi leen a yow atte waaye teewul boo cee daw lay dog. Fadel nag yi muy laaj moom maanaam làqu na waaye ay masaayil la yu jar di laaj. ndaxte dañ koy dund. te olof dafa bari lu muy araamal ngir aada. olof daa bari loo xam da koy araamal ngir aada. te fekk aada moom fu mu wuuteeg lislaam rek bu dee Sénégal moom aadaay man waaye bu dee lislaam la moom lislaam moom aada du ko doon ma ko dominé.